Aujourd'hui, ce qui est dañu am benen opérateur ko xamantene mom moy def fay bourse yi poste mo fi nekkon mais légui orange dafa ñew dug bi orange ñewé dug nak dañu warona ñew toujours ak mom lañ koy défé di déplacer wu joxé information mais information yoyo ngi ñew puisque relais yi ma fi tudd tay ak ONG yi ñom ñokoy def ndax ben relais bu né da ngay dajé ak juroom fukki bénéficiaire de bourse de sécurité familiale bo xamné luy jafé jafém ak lépp lu muy soxlo ñokoy saytu dal dikoy yegal be ci kaw mu meuna exci ci ñun legi nak dafa am ño xamantene ñewon nañu wax nañ am nañ ay jafé jafé ñu nekkon nañu ñew li forum bi moy moyen bi ñu leen di gëna jégué gën di waxtaan ak ñom di partager ak ñom puisque du ci lool rek lañu wara yam ndax conditionnalité yi war nañ ko tek mais tamit ñu wax leen naka lañuy def ndax dañ leen di enrôler ci couverture maladie universelle bi té duñu yam ci loolu war nañu aussi fexé ba ëlëk naka lañuy def ba génn leen ci ñak gi ñu di leen accompagner té mesure d'accompagnement yoy tamit il faut que ñuy dajé ak ñom di waxtaan ak ñom ñom tamit ñuy respecter séance de sensibilisation yoy ñuy wa dama né dañu défalé ñaar yëf en même temps ndax commencé won nañu di dem di def forum yi yagul rek demon na Ziguinchor def fa département Ziguinchor ya biñu na usuy ak Ziguinchor lool yëpp lu melni lañu téfon tamit pour ñaax leen sensibiliser leen ñu xam lan moy bourse bi lan mo ci seen waref ak lan lañ ci wara taxaw ak luñ ci wara def won len tamit ne amna ñun len fi tégal ay ndaw yu len djégé ndax ben relais communautaire bu nek war nay waxtaan ak ñom luy seen jafé jafé budé jottu ñu bourse ñu xam ko bu féké seeni dom amna problème ñu xam ko seen carte d'identité bu réré ñu xam ko bu féké ko ko doon jël tamit ñaan ñu ko yalla mu genn aduna ñu xam ko bu ko défé information bobu relais bi mo koy jox coordonnateur bi ñu jox ko maire bi wala sous-préfet bi ñu indil ñuko délégation ñun tamit ñu mën ko saytu pour mën ko indi a liguey bo gis nak mënul am ay rek rek yu ndaw duma wax ni sax parce que quand même programme bu toll ni ay milliers de personnes diko bénéficier ci département de Dagana ñu enrôler ko sur 3 générations bu né ñeen fukki nit am nañ ci jafé jafé c'est moi damay japp ni lolou du lu am solo trop xeyna ñi bëggoon wax dañu bëgg wax rek wax mais li ci ëpp solo tay je pense que ci forum bi opportunité bi mënu may tay moy gën nañu xamal nit ñi gën nañ leen wax ni tay programme bi nga xamni président de la république mom la teug tek ko ci loxom madame le ministre délégué wané ni bo gisé nit ñi ñëw ci tante bi rek que ni li ñi ko aajo lañu lolou moy li ñu jëk japp mais taxna aussi biñu waxtané ak ñom nu gëna xam li ëmb programme bi mais aussi wax nañ leen ci aussi programme bi buntu yi mu mën leen ubil si déjà li nga xam dañ leen permettre ñom nu mën di ligéeyal seen bop demal seen bop mais aussi li muy ubbi si walu couverture maladie universelle.